ñu ngi leen di ñaan balaa ñoo seetaan vidéo bii nga xam ne moom la ñuy dugal ngeen abonné ci Géwël Noble TV seen la boo xam ne yu am solo rek lañ fiy dugal kon nag ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné. Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin ihdina siraatal mustaqiim siraatal laziina an'amta alayhim ghayril maghduubi alayhim wa lad-daalliin amiin. Allahumma laa ilma lanaa illaa maa 'allamtanaa innaka samii'un 'aliim. mbokk yi ginnaaw bi ñu sant yàlla sunu borom subhaanahu wa taala julli ci yonent bu tedd bi sant bu baax sunu yaakaar yi tey ak di Seexuna Cheikh Ahmadul Xaddim noo ngi am mbégte di teewaat ci bis bu mel nii waaye di ci sant yàlla bu baax ci tawfeexal gi mu ñu tawfeexal ak ndimbal gi mënu dimbali nu fekke woon ko daaw tubaarkàlla yàlla dogal nu fekkewaat ko ren loolu ñu ngi ciy sant yàlla sunu borom subhaanahu wa taala waaye mu dolli ci ay tawfeex fekke gi ak man gi ak tal gi loolu ñu ngi ciy sant yàlla bu baax noo ngi nuyu bu baax waa daayira soppey Sëriñ Sidil Maxtaar di ci jiital alaaji Pape Fall mi nga xam ni moom la yàlla teg ci bopp bi. auzu billahi min asheytaani rajimi bismillahi arrahmani irrahimi alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani irrahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqima sirata allazina an'amta alayhim xayril maghdubi alayhim wala ddaalin amin dafaxtu sarra jinni wa unaasi bi surati fallaxi summa naasi barkeb xaadim rasul mbokk yi noo ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax tey jiital ci ne beeg siyaare bi Cheikh Mouhamadul Muntaqa Mbàkke di ko ñaanal sunu borom guddal aw fanam te wéral ay cëram ba yéeneem ak naalam ci tool bi mu yàggale ko te ànd ko taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp noonu la ñu koy ñaanale ki fi toog toogaayu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp sunu borom yàggal ko fi loolu Fall tamit ko ak wér ba yéeneem ak naalam ci toolu maam Cheikh Ibrahima Fall mu yàggale ko te ànd ko taalibe yëpp noo ngi dellu di sant yàlla bu baax moom mi nga xam ne mooy aji kattanal moom mi nga xam ne mooy aji wéral moom sunu borom subhaanahu wa taala moom mi nu dimbali suturaal nu ban mën a teewe jotaay bii noo ngi koy sant bu baax di ko ñaan ngeen mu gën a dolli di am mbégte bu baax ci teew gi nu teew ci jotaay bii noo ngi lay siyaare bu baax Njaay di la jox sa wàcc waaye wi la sunu borom jox di amati mbégte ci sa jëmm sell ju tedd ji toog nga xamee ne ni ma koy waxee te du ma jóg si di ko wax man bu ma lay gis damay am mbégte bu ma lay gis damay suuxatoo bu ma lay gis damay gën a dund sëriñ bi ndax loolu li ko waral mooy ba ma la xamee ak nëgëni sa dara génnul Sëriñ Tuubaa sa wéet ak sa wéttitiku lépp sëriñ bi la waat naa ci yàlla ne fii nga ñëw tey jii du sax am jot moo tax nga ñëw xat na ci yow lool te man xam naa ci dara waaye jëmm yii di def liggéey bi ni nu mel ci yow ak jàpp gin la jàpp ak safoo gin lay safoo tey loo nekk ñu ànd ko ak yow sëriñ Moodu moo tax nga bàyyi li nga waroon a def yépp ñëw teewal leen te ba nga ñëwee rek xaw naa yàgg te waa daayira bi it dañ laa fonk ñoom it dañ laa bëgg ndax bis bii jaral na leen ñu sol seenu dal la ñëw ba ci yow ngir sàkku sa teewaay ngir sàkku sa kàddu ba ñëwee nga yëkkati ko fi ndax xam nañ ne sa kàddu njëriñ la lu andi tak daray lor te xam nañ ne saa boo waxee képp ku la diglu dala jëriñ bismillahi rahmani rahim salli dawaama wa salaama waskur xilaama di wa binaani
salli ala al-balighi bil haqqi wa salaami xaayidin bil haqqi. ginnaaw bi ñu sante yàlla subhanahu wa taala julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallama di salaat suñu jaayante ci Serigne Touba Cheikhul Khadim. ñoo ngi nuyu mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yi waaye di jiital ci sunu nuyoo di ca boole ab siyaar Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké di ñaan mu yàgg fi lool te wér ak mboolem njabootu Serigne Touba gi ak mboolem kër yi Serigne Touba yëpp ñu di leen tuddee ay cheikh noonu lañu wàccee ba agsi ci jotaay bi jël nuyoo boobu ak siyaar bi di ko teg ci loxol li dama ne ñaari nit la woon yoo xam ne ñoo bokk ndey ak baay. rakk ji moo njëkk a jébbalu ci sëñ Tuubaa ba sëñ bi gërëm ko bam delloo ci bokkam am xaas lool ay bokkam bëgg ko lool nit ñu topp ko mag ji mbokkal ndey ak baay ne ko damaa bëgg sëriñ ba nga demoon ma dem fa ndax lii nga am bëgg naa ko am mu daal di koy tegtal sëñ Tuubaa mu ñëw ci sëñ Tuubaa bi mu ñëwee ci sëñ bi ne ko mag diwa bokk ndey ak baay li nga ko defal laa bëgg nga defal ma ko ndax diw de sëñ bi na ko ndax li ma ko defal man nga ko yor mu ne ko waaw ndax maa ko mag maa ko raw ci njàng maa ko ëpp xel maa ko ëpp kàttan sëñ bi na ko mu ne ko waaw sëñ bi na ko toogal déglu ko nes tuuti sëñ bi wooluwaat ko mu ñëw sëñ bi na ko jëlal caabi yee nga dem ca buntu sàngam nga féete woo ko bu la fa kenn romb jëm si ci man sëñ bi daal di woolu bëkki néeg bi nank ne ko demal nga wool ma kilifa sàngam nee ko na ma wuyu si léegi te nee ko na jaar te buntu sàngam mooy buntu ba mu wax waaji ne ko bu la fa kenn romb jëm si ci man dafa toogaat bokk délégation bi ku fi wax mu teral kon nag yal na Sëñ Tuubaa fay soxna Mari ne nga xam ne mooy doomi sëñ Basiru yu taaw yal na yàlla gudd la fanam mu dina soxna Jaara mu ngi délégation bi ak sama yaay daal di sant soxna Mbay bàyyiwuma kenn di sant baax sëñ Mbàkke Jaara mii nga xam ne moom suñu sëñ la waaye suma xarit maa ngi koy fàttali léegi sëñ Blaat yàgg na noo woo di ñu jàngaloo xasee ci këram defe naa moom moo ñu njëkk a woo jàngaloon maa ko ñaari daal di wax ay wax toog yooyu tey ñu ko gis sëñ Ibrahima nii lépp moo ko doon def sëñ Ibrahima moom daanaka maa ngi moom muy man ndax xam na ci man loo xam ne xam naa ne moom yàlla bu ko yàlla xeet wax ko yàlla xam na ko sama jëmm ji loo xam ne yàlla bu ko yàlla xeet ci bu xëyee bu ko wax parce que boobaa du ma annoncé tubaarkal taman nag xaw ma tam dara lu sëñ bi ak xas de sëñ bi daa xam ci moom ku baax ngi ni koo xam ne maanaam biiram loolu leer na li leer na de maanaam moom ni kaw nga la biir moom waaw ak yàlla bu la sax maa koy ñaan bu baax dëgëral ko kàppanal ko sëñ soxna li nga wax lépp jéem na de sëñ Basiru mi moom it tubaarkal sëñ Mbàkke Fall mi sëñ Mbàkke Fall mi sëñ Mbàkke ku baax nga nii comme sëñ Tuubaa te mën a solo jàngale sëñ Mbàkke mi